ñoo ngi yemoon ci épisode 29 kon tey épisode 30 lañ leen di àndal incha allah. fi ñu yemoon nag ci épisode bi passé mooy bi nga xamee ne naar yooyu jóge woon Madina ñëwoon ci sëriñ bi ngir sàkku si aajo yooyu nga xam ne moom lay amoon ci sëriñ bi ak leen leen sëriñ bi tontu ak nganale gam leen nganale teraanga jam leen defal ba ñu naari ñibbee ak téere yi nga xam ne bind na ko ci ay warafal jox ko naar yi te mu jëm fa nga xam ne mooy Madina. loolu yëpp defoon nañ ci histoire leeral ko ci épisode bi passé kon dañuy leeral li nga xam ne moom mooy màggalu Tuubaa gi nan la ko sëriñ bi diglee. wax nañ ne ki ñuy wax sëriñ Moulay Bousso dafa am benn bis moom sëriñ Moulay Bousso mooy nettali ne dafa am benn bis ku ñuy wax sëriñ Mor Xarikan jógee Gede ñëw Njaareem ba muy ñëw dafa andi ab bëy ab sikkatu bëy wu jigéen daal di koy jox sëriñ Moulay Bousso ne ko bëy wii de sëriñ Modou Bousso ca Gede moo ko jox sëriñ bi addiya. sëriñ Moulay Bousso daal di indi bëy wi daal di koy yeew ci bërëb daal di ko yëgal sëriñ bi mu ko yëgalee sëriñ bi ne ko ndax bëy wi mën nga maa dem nga soppil ma ko defal ma ko xar mu góor. sëriñ Moulay Bousso ne ko ahankay noonu sëriñ bi daal di koy digal ngir mu dem changé bëy wi defal ko xar mu góor. sëriñ Moulay Bousso daal di dem ca daral ga ca sàmm sa nga xam ne ñoom ñooy jaay bëy te sàmm yooyu ñoom ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñooy séeréelu mbudaay yi bu ñëwee ci séeréel su mbudaay si daal di indi li nga xam ne mooy bëy wi ngir fas ko yéene wecc. bi mu ñëwee daal di ñëw ci benn séeréel boo xam ne dafa amoon ay gàtt yu bari mu daal di ne ko man de damaa ñëwoon indi bëy wi ngir ngeen soppil ma ko defal ma ko xar mu góor. waaye sëñ Moulay Bousso bi mu waxee loolu séeréel bi gëmewu ko ndax foogoon ne rek loolu mënta nekk. bëy wu mel ni bëy woowu mu yor nga xam ne valeur bi ëpp na sax xar mu góor mu mag ndax bëy wu wax nañ ne dafa nekkoon bëy woo xam ne dafa giir ba noppi daal di jox giir te jox nag ci wolof mooy bëy woo xam ne dafa nekk bëy woo xam ne doom bu mu jur day dund te day mën a bëri doom lool te itam jox gi mooy su amee doom day mën a bëri soow lool te doomam yi duñu faatu dañuy nekk doom yoo xam ne dañuy dund te dañuy mën a bëri nga xam ne sàmm sépp xeetu bëy yu mel noonu rek lañ bëgg ba tax na séeréel bi dengiwul dafa gaawantu nangu noonu mu ne ko xoolal ci gétt gi xar moo ci bëgg noonu sëriñ Moulay Bousso daal di xool xar mi ci gën a mag daal di koy tànn séeréel bi ne ko kon mën nga koo jël noonu nag mu andi xar mi ci sëriñ bi wan ko sëriñ bi ne ko xar mi jël ko nga denc ko bu ma ko soxlaa dinaa la ko laaj noonu nag la sëriñ Moulay Bousso daal di jëlee xar mi daal di koy yeew ci bërëb di ko toppatoo di ko gardel sëriñ bi boo waxtee ko sëriñ bi soxlaa. ci noonu nag bu ñu àggee ci bisub talaata fukki fan ak juróom benn ci weeru safar mu dëppoog 1341 ci gàddaay gi mu nekkoon itam le 19 juillet 1921 ci milaadi mu juddug Seydina Isa alayhi salaam. ci noonu bañ ci àggee sëriñ bi dafa daal di dajale mag ñëpp bi mu dajalee mag ñi daal di waxtaan ak ñoom ne leen nag dama leen di yëgal bis boo xam ne mooy bis bi ëpp solo ci seen bis yi ndax bis la boo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala daf maa déggoon ne ma liggéey bi nga xam ne moom mooy liggéeyal danaa la ko fay te fay gi moo ngi nii waaye taxul woon sunu borom jox ma ko bis bii nag biñ ci àggee ci li ma ko sunu borom jox léegi liggéey bi moo ngi ak man yor naa ko fay gi ma sunu borom fayee jox na ma ko kon li ma bëgg mooy dama bëgg bis bi mu nekk bis bu sant sunu borom te man lott naa ci sant ko bëgg ngeen santale ma ko. ci noonu nag mu ne képp koo xam ne am nga ñaari xar bu tabaski ñëwee Seydina Ibrahima bis boobu mooy bisam te nitu yàlla bu nekk am na bis Seydina Ibrahima bisam boobu bu tabaski ñëwee rey leen benn xar bi ngeen def ko ngir jëmmi yàlla sunu boroom rayal ko Seydina Ibrahim ci tabaski bi waaye nag sama beneen xar bi na ngeen ko denc bu sama bis ñëwee ngeen daal di koy rey ngir sante ci sunu boroom santale ma ci sunu boroom ci bis bi waaye nag koo xam ne benn xar ket nga yoon nag na nga ko denc ba sama bis bi ñëw nga daal di koy rey ndax nag jotewulee nag maam Ibrahima moom mën ngeen jotal ndax maam Ibrahima fekkantewulee nag moom mën ngeen fekkantel noonu la sëriñ bi daal di waxee ak mag ñi noonu itam la leen digalee bis boobu ci fonk googu sëriñ bi fonk mu bis boo xam ne la ci sant sunu borom te sëriñ bi wax ne nañ ko ci santale boromam digle ko ci maanaam li nga xam ne mooy bernde ci rendi gàtt ak jaamu yàlla. ci noonu nag bi nga xamee ne jotaay boobu am na sëriñ bi daal di wóoru sëñ Moulay Bousso daal di koy laaj gàtt boobu nga xam ne moom la ko dénkoon nga xar mi sëñ Moulay Bousso daal di indi xar moom nga xam ne moom la wecci ji woon ci béy bi bu ñu indee xar mi moom sëñ Moulay Bousso sëñ bi daal di ne ko na nga defar xar mi maanaam na nga ko lawetal ci sa loxo maanaam na nga ko faat
rendi ko su ko defee daal di koy fees ci sa loxo nga def ko ñetti saam. benn saam bi nga jox ko soxna Aminta Bousso mu wéju Sëriñ Abdou Khadir, beneen saam bi nga jox ko soxna Anta Bale Bousso muy rek soxna Aminta Bousso, beneen xaaj bi nag nga yóbbu ko ci daara ja nga nekk ngeen barkeeloo ko sarax naa leen ko. noonu lañu tàmbalee màggal gi. wax nañ ne itam sëriñ bi wool na ki nga xam ne mooy sëriñ Amsatu Jaxate. sëriñ Amsatu nettali na ne moom itam ci bis boobu sëriñ bi wool na ko waxtaan ak moom, te sëriñ Amsatu nettali na ne bi ko sëriñ bi di woolu moom dafa jógee fi nga xam ne mooy Touba la ko fekk fa la ko sëriñ bi wooloo mu jógee Touba ñëw fi nga xam ne mooy Njaaréem. ba mu ñëwee sëriñ bi waxtaan ak moom ne ko am na mbind moo xam ne man ak yow rek moo ko gisoon muy seereel bis bi. te bis bi nga xamee ne génn naa ngir dem ci nattu yi maanaam ngir dem liggéeyali sama borom liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ma daal di tegee nattu boo xam ne dafay jaayante sama diggante ak sama borom. nattu boobu nag bisu samedi boobu nga xam ne génn naa ko muy xaratu yow ma sabti samedi asar boobu sëriñ boo xoon bisu samedi boobu mu génn tàmbali liggéey bi ci lañ ko tegee nattu boo xam ne at mu jot dañ koy multiplier 10 fois ci ñeenti at yi rek junne nattu la. te natt bu ci nekk buñ ko joxoon doomu aadama du ko attan doomu aadama boo xam ne bu du sëriñ bi buñ ko joxoon du ko attan ndax natt yi diis la. sëriñ bi mu nekk ci géej gi noonu la wéyalee natt yi di ko dund ak moom at mu jot rek ba bis bi joxee dañ koy yokkal natt yi multiplier ko ba muy fukk nga xam ne mujj na nekk ay junne nattu. sëriñ bi wax ko ne diiru fukki at yi nga xam ne ci laa doon liggéey bu rëy bi diir boobu mooy liggéey bu géej gi nga xam ne ci laa ko doon liggéey. diir boobu at mu ñëw rek dañuy ful natt yi ba mu gën a bari ci fukkeelu at bi nag ci lañ bàyyee nattu yi ci lañ arrêté nattu yi waaye nag taxul nattu yi jeex dafaa des rek di wàññeeku at mu jot mu wàññeeku waaye nag at mi nga xam ne ci laa la digal maanaam ci laa la woolu digal leen bis bi ngir ngeen di ko sante suñu borom. kon nag at mi nga xam ne moom laa woote bis bi ci la ma suñu borom joxee nag liggéey bi fay gi dëgg-dëgg ci la natt yëpp jeexee nag. benn natt du gisatuma natt yi ma yenoon yëpp yenn nañ ko léegi nag li fi nekk kay mooy suñu borom daf maa fayee xéwal goo xam ne xéwal gi day saawaan baawaan di gën a yokk at mu jot rek xéwal gi dañ koy multiplier ni ñu doon multiplier natt yi nu ko raw la ñuy multiplier xéwal gi kon ñu xamee rek ne xéwalu màggal gi lu yaatu la loo xam ne day dem ba àjjana ndax sëriñ bi wax na ne ko xéwal yi li muy bëri ci àdduna dafay yokk di yokk ba saa taxaw maanaam ba àdduna tukki xéwal gi di wàññeeku at mu jot rek dañuy gis ne xéwalu bis bi day gën a yokk ba neew bis penc nag comme bis penc moom amul guddi amul bëccëg waxtu wu nekk rek na mel lay mel amul naaj bu tàng amul ker bu sedd na mel noonu lay continuer di mel waaye suñu borom moom dina xam bis yi ban bis lañ toll waxtu ñu àggee ci bisub màggal gi neexitu àddina dinañ ko yokk ba nga xam ne bis bi agsi na kon bis bi day bis boo xam ne dañ koy fay ci àdduna di ko fay itam alaxira muy loo xam ne sëriñ bi moo ko waxoon si Amsatu sëriñ na natt yi nga xam ne wax na ne nekk naa moom fukki at maanaam fukki at yoo xam ne sëriñ bi moo ngi nekk ci natt yi nekk ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu géej gi nag xam nañ ne matul fukki at waaye bi sëriñ bi ñibbisee daf ko àggalee gànnaar maanaam liggéey bi jeexul daf ko wóyal gànnaar ba fukki at yi mat te loolu moom la sëriñ bi bind ci bay juy ardaytuhu asara sinina bi xidam xaalisatan lisil wujudu wal xidam mu ne nag fukki at yi nga xam ne nekk naa ko di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam natt yi waxtu wu nekk dañ ko yokk ba ci fukkeel ba nag te la ma suñu borom xamalee na ma natt yi nag mat na waaye nag dafay wàññeeku at mu jot rek dañ ci wàññi ci natt yi waaye taxul mu jeex at moom nga xam ne ci la woote màggal gi nag ci la waxee ni suñu borom jeexal na natt yi léegi nag lépp lu fi nekkoon ci nattu soppi nañ ko xéewal goo xam ne xéewal bu yaatu la ko ñuy multiplier at mu jot ñu multiplier ko mu gën a yokk kon xéewalu sëriñ bi di ko suñu borom fayee yaatu na lool te loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy gis ci kaw suuf kon loolu nekkoon li nga xam ne mooy woote màggalu Tuubaa bi noonu la ko sëriñ bi wootee noonu la sëriñ bi wéyalee nekkinam foofa ca njaareem ca nekkinam wu tedd woowa ak itam yar gi ak jàngale gi ak yaatal li nga xam ne mooy ak mbaax ak kenn suñu borom tabaaraka wa taala ci waxtu wu nekk ba dara du des ginnaaw ci loo xam ne lu borom bi digle la bi sëriñ bi nekkee ci loolu ba ci bisub samedi ci atum 1344 maanaam junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci weeru jumaada ula mooy rakk ji gàmm tombeeg ñaar fukki fan ci weeru octobre ci atum 1923 ci bis boobu ci at moomu ci la sëriñ bi digalee sëriñ Mbàkke Bousso
ngir mu bind benn lettre boo xam ne lettre autorisation la bu muy jox gouverneur général ngir sàkku ci moom mu jox ko autorisation ngir ñu tabax jumaay Touba ji jumaa ji nga xam ne suñu borom diggoon na ko sëriñ bi mébétoon ko jumaa jooju la doon wut autorisation ngir ñu jox leen ci ndigal ñu mën koo liggéey. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ Mbàkke Bousso bind na lettre bi sëriñ bi li tax mu bind la ko sëriñ Mbàkke Bousso mooy moom dafa waxoon ne dootu sàkkooti ci tubaab bi dara dootu sàkkoo ci tubaab bi dara lu muy sàkkoo rek ci boromam la koy sàkk ba tax na nag bi nga xamee ne mbir moomu nekk na loo xam ne ci wàllu jaahir mënut a ñàkk ndax boobu tubaab yi ñoo nekkoon kilifa ci réew mi sëriñ bi dafa diggal sëriñ Mbàkke Bousso mu daal di koy bind ci mujjug bind bi nag sëriñ bi def na fa signature am di wane ne sëriñ bi moo ko bindulu maanaam ci ndigalam lañ bindee lettre bi te signature bi moo nekkoon Mouhamed ibnu Habibillah waaye mbind mi moom sëriñ Mbàkke Bousso moo ko bind. am na ñoo xam ne sax yor nañ mbind mi denc ko mu nekk li nga xam ne mooy archive. ci noonu nag sëriñ Mbàkke Bousso daal di bind lettre bi ñu daal di koy jox gouverneur bi ñu ko joxee kilifa gi nga xam ne mooy kilifa gu màgg ba mu ko liiree ba noppi daal di joxe autorisation bi maanaam daal di nangul sëriñ bi loolu bi ñu nangulee sëriñ bi loolu nag sëriñ bi nag daal di woolu mag ñi bi ñëpp dajee sëriñ bi daal di waxtaan ak ñoom ne leen dafa am liggéey boo xam ne sunu borom daf ma koo digoon te agsi naa ci mooy liggéey jumaay Touba ji te itam maa ngi sàkku ci yéen mbooloo mi ku ci nekk na ci aw ñaqam dem maanaam daal bëgg naa ku ci nekk saw ñaq dem ci liggéey bi te itam na ci sa ñaq demee mooy at mu jot bëgg naa ku nekk ci yéen joxe li nga xam ne mooy 20 dërëm ak juróom-ñett muy njotuk boppam maanaam ku ci nekk daal na joxe 20 dërëm ak juróom-ñett mu nekk cotisation ci liggéey bi wax nañ ne ci noonu la ko ma ngi doon doxalee at mu jot rek ku nekk joxe 20 dërëm ak juróom-ñett wax nañ ne ci diirub ñeenti at yi sëñ bi dajal na ci lu toll ak juróomi million ci at mu jamono yooyu te juróomi million ci jamono yooyu boo ko doon xayma mu jamono yi dafay nekk ay milliards yu takku bi loolu amee nag bi xaalis bi dajee nag mu juróomi million ci jamono yooyu sëñ bi dafa daal di woolu ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacke di ab taawam li mu wooloo Cheikh Mouhamadoul Moustapha daal di woolu itam rakkam Cheikh Mouhamadou Fadel woolu ki nga xam ne itam mooy Cheikh Massamba Mbacke woolu itam Serigne Balla Coro Mbacke bu mu leen wooloo ñoom ba noppi nag daal di leen sant li nga xam ne mooy liggéey jumaa ji muy santaane bu njëkk bi ne leen nag li ma bëgg mooy dama bëgg ngeen xool ana yan pexe ngeen def ba mën a taxawal liggéey bi nga xam ne nag mooy liggéey jumaa ji. wax nañ ne nag bi nga xamee ne ñoom jug nañu ngir wuti pexe ci jamono yooyu amoon na benn commandant bu nekkoon Thiès bu ñu daan wax Téléri moom Téléri moomu dafa nekkoon commandant ca Thiès waaye bu ñu liggéey xew-xew boobu maanaam liggéey jumaa ji ak lañ dajale ca xaalis dafa daal di sàkku ci kilifaam ngir mu démissionné fonction bi mu nekk mën a créer li nga xam ne mooy entreprise nekk ki nga xam ne da nekk entrepreneuriat ngir société am nekk société bi nga xam ne moo nar a liggéey jumaay Touba ndax xaalis ba mu dégg rek moo ko ñor bëgg na daal def ay pexe ba sàcc xaalis bi nga xam ne mooy juróomi millions yi nga xam ne ay milliards la ci jamono boobu. ci noonu nag moom Téléri moom ñu ñëwee mu daal di waxtaan ak Serigne Mourou Moustapha ak Serigne Balla Coro ngir fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi nekk ki nga xam ne mooy yor liggéey bi. ci noonu nag bu ñu ñëwee mu signé wante ak ñoom contrat te contrat bi moo nekkoon ne liggéey bi maanaam yoonu kenn nekku ci diggante moom la ak ñoom maanaam moom Téléri moomu ak ki nga xam ne mooy sëriñ bi ak waa këram yoonu keneen nekku ci. léegi nag contrat bi soo xamee ni moom Téléri faatu na doomam mooy continuer contrat bi moom itam ku ca faatu sa doom mooy continuer contrat bi loolu la signé wante ñoom. mu ne leen nag accord yi nga xam ne signé wante naa ko yéen nag képp koo xam ne révisé na contrat bi na xam ne nag dana ma fay lu tolloog 600 000 francs li nga xam ne mooy ndàmpaay dina mu fay 600 000 francs yi nga xam ne texte lay doon maanaam su fekkee man maa révisé contrat bi dinaa leen fay 600 000 muy juróom benn téeméeri junne su fekkente ne yéen ngeen révisé contrat bi dina ma fay 600 000 loolu yëpp nag tubaab bi dugal ko ci biir ngir fas yéene def ndëgg sërëx ak itam jaar ci ay pexe ba lekk xaalis bi. wax nañ ne nag bi nga xamee ne liggéey bi tàmbali na ba ñu dem ba ca biir tubaab bi commencé dugal li nga xam ne mooy ndëgg sërëx yi nga xam ne moom la bëggoon a dugal bi ñu ko xamee nag ci leen daal di annulé li nga xam ne mooy contrat bi maanaam daal di réviser contrat bi. wax nañ ne sax maam Cheikh Anta Mbacke bokk na ci ñi ko dëgg xam waaye bi ñu xamee loolu daal moom maam Cheikh Anta Mbacke wax nañ ne moom borom gaawaan moom moo daal di fay juróom benn téeméeri junne yooyu maanaam 600 000 yi nga xam ne moom la tubaab bi ne bu ñu annulé contrat bi dañ koy fay. kon noonu la liggéey bi daal di amee jafe-jafe
ca pexey tubaab ya ca ba ko sëriñ bi wootee. ginnaaw bi nag wax nañ ni sëriñ bi woote waat na ko daal di koy digal ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha. am na jotaay buy wan ne sëriñ bi woote na ko ñaari yoon yoo xam ne dafa dajale mbooloo ci ay kilifa yi nga xam ne ñoo ànd nag moom wax leen ay wax yu yéene ngir soññ leen ci jumaa ji. ci noonu itam wax nañ ne bi jafe-jafe yooyu amee ci liggéey bi ba tubaab bi dugal li nga xam ne mooy ndëgg sërëxam dugal ak cancaayam ba mën naa ne yàq liggéey bi sëriñ bi mébét gi nga amoon ci jumaa ji dañul benn yoon ndax sëriñ bi suñu borom daf koo dékk jumaa ji te muy lu wér lu wóor loo xam ne teg na ci bëtam te it àlla kulli haal dana am ba tax na nag mu amoon yaakaar lool ci taawam boobu di Cheikh Mamadou Moustapha daal di koy woolu bi Cheikh Mamadou Moustapha ñëwee sëriñ bi daal di koy dénk ay dénk yu bari wax nañ ne bokkoon na ci yéen ko dénkoon ñett ci yéen ko dénkoon benn bi mooy jumaa ji ak itam jëmmam ji maanaam boo xamee ne nekkatu fi jugee na fi mu andi ko Touba te bu xaddam maanaam bu benn yëngu-yëngu am na ci doxal ak mat ak dal ba sëriñ bi ñëw Touba ñibbisi te lépp luñ ci war a dox diggante ak Touba bi sëriñ Moussa dox ko loolu sëriñ bi dénkoon na ko beneen bi itam sëriñ bi dénk ko ak njaboot gi maanaam njabootu boppam gi. ci noonu nag wax nañ ne dénk yooyu bu ko sëriñ bi dénkee ak yeneen dénk yu bari yoo xam ne bu ñuy nettali histoire sëriñ Modou Moustapha ci film dañ leen ko andil incha allah wax nañ ne sëriñ bi dégg na ko ay dégg yu bari ay dégg yu rëy dégg yooyu nga ko déggoon ne ko boo matalee li ma la dénk soo ko matalee na nga xam ne xéwal yooyu danay agsi ci yow loolu yëpp danañ ko leeral bu ñuy andi histoire sëriñ Modou Moustapha incha allah ci yeneen i jamono waaye nag ginnaaw boo xam ne sëriñ bi digal na ko loolu moom sëriñ Moustapha def na ko yitte ànd ko rakkam Cheikh Mamadou Fadal Mbacké mi nga xam ne moo mujjee àggale jumaa ji ak rakkam jooju nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Bachir ak kilifa yi mu ko àndaloon yëpp sëriñ Moustapha taxaw na ci ba taxawal jumaa ji comme ni ko sëriñ bi bëggee woon ginnaaw boo xam ne sëriñ bi jugee na fi waaye loolu histoire la spéciale boo xam ne na sëriñ Moustapha def ba taxawal jumaa ji ak ndëgg sërëxee ci tubaab bi la woon ak nite ak xel mu rëy ak njàmbaar bi sëriñ Moustapha doxalee ba andi li nga xam ne mooy chemin de fer bi maanaam ñu andi saxaar ci Touba taxaw ci ba liggéey bi mën a mucc ayib ak Cheikh Mamadou Fadal ci njàmbaaram ak mbaaxam ni mu defee ba trouver xeer yi nga xam ne mooy xeer yi ñu doon gasee ca ndokk ba andi ko ngir ñu liggéey ko jumaa ji moom mi nga xam ne moo àggalu jumaa ji la ca am lépp danañ leen ko andi ci beneen histoire boo xam ne ci beneen jamono lay doon ci diggante Serigne Moustapha ak liggéeyam yooyu ba ci histoire Cheikh Mamadou Fadal waaye loolu dañ leen koy lépp bañ àgg ca jamono yooyu kon ñu wéyal jaar-jaari Xaadimu Rasuul noonu daal la sëriñ bi woote woon digle woon li nga xam ne mooy jumaa yi Touba ji mooy jumaa ju mag ji noonu la ko sëriñ bi diglee noonu la liggéey bi tàmbalee foofu la mujjee noonu itam la ci sëriñ Moussa taxawee ba liggéey bi am ci noonu nag sëriñ bi daal di wéyal nekkinam foofa ca njaareem ba ca bisub dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tamxarit dëppook atum junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay gi mu tombeek 19 sulet 1927 bis boobu moo ngi fekkoon taawub sëriñ Touba boobu di Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon dénkaan yooyu moo ngi ko fekkoon fa nga xam ne mooy dëkkam bu ñuy wax Touba Kayel nekk ci wetu Mbàkke wax nañ ne benn yoor ci bis boobu ci yoor gi nga xam ne fekk nañu ndékki ba noppi sëñ moom soit fi mu toog ci pliant bi dafa jékki-jékki rek am lu ko daal di dikkal bi ko loolu dikkalee nag mu daal di nekk ceeb xaal daal di jug taxaw mel ni ku tiit bis boobu ci la sëñ Mourou Moustapha daal di jug mu jugee nag wax nañ ne mu daal di jug ci mbooloo mi waaxu yi tàng dem ci ginnaaw kër gi fi nga xam ne toolub ñaam bi moo fa nekk taxaw ci roon garab goo xam ne moo ngi nekkoon keppaaru yor-yor bi mu taxawee ci roon garab gi nag wax nañ ne ku ñuy wax sëñ Mor Jàndam Diop. sëriñ Mor Jàndam Diop nekkoon kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ Moustapha daal di ñëw daal di ko fay fekk bi mu ko fa fekkee moom it daal di jaaxle lool ci melokaan bi sëriñ Moustapha jugee waaye itam am nañu wax ne sëriñ Moustapha ci boppam moo woolu sëriñ Mor Jàndam Diop ci keppaar googu waaye lu ci mën a am moom sëriñ Mor Jàndam Diop moo fa taxawoon ak sëriñ Moustapha daal di koy wax ne ko man day Mor damaa amuk jaaxle lool sëriñ Mor Jàndam Diop daal di koy laaj ne ko ana lan moo la jaaxal Mbàkke mu ne ko man de dafa am mbir mu ñëw ci man daal di may wax joo xam ne te mbir moomu lépp lu ma wax rek dëgg la te daf maa wax ne ma Modou Moustapha boo amee ñeent fukki at dootoo am kilifa ci kaw suuf te fi may waxee yow maa ngi ci sama ñeent fukki at te sëriñ bi itam
maanaam sama ñeent fukki at yu tegal maa ngi ci sama ñeent fukki at yu tegal te sëriñ bi nga xam ne mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ci kaw suuf te naka laay mën a bañee amee kilifa te sëriñ bi nekk fi. wax nañu sëñ Moussa loolu la wax sëriñ Mor Jànnam Diop ci noonu nag mu nekkoon jotaay bu yéeme boo xam ne bu jaaxlewu la sëñ Mor daal di jaaxle lool sëñ Moussa jaaxle. sëñ Mor Jànnam Diop moomu nag mooy wayjuru maam Soxna Lo Diop mu tedd ma nga xam ne mooy wayjuru sëriñ Mbàkke Mouhamed borom Taïf. ci noonu nag la sëñ Moussa daal di waajee nag ngir dem Touba noonu la tàggoog waa dëkk ba ànd ak sëñ Mor Jànnam Diop moomu ak ñenn ci ay mag jël oto ngir jëm fa nga xam ne mooy Touba. wax nañ ne ba muy dem ci yoon wi am na bërëb yu bari yoo xam ne jaar na fa ndax bi nga xamee ne jógee na Touba Kayal jël yoonu Touba ba àggu Touba ba mu àggee Touba moo ngi jaar fi ñuy wax sura googu sëñ Moussa dafa dëkkoon amoon fa kër ba mu jaaree sura jugee fa yàggu fa maanaam dafa agsi rek tuuti rek sëñ Moussa daal di fay jugee jaar fi nga xam ne moom la ñuy wax Tindodi bi mu jaaree Tindodi jugee fa daal di jaar Kellal bi mu jaaree Kellal daal di jaar ñaaxeen googu sax wax nañ ne am na fa ñaari fan waaye loo xam ne daal moo gën a wér ci histoire bi mooy ñaaxeen fa la gën a yàgg ci mboolem fu mu jaar. bi mu jaaree ñaaxeen nag am na fa guddi goo xam ne sëñ Moussa am na mag moo xam ne fekkee na ko dafa wax ne sëñ Moussa doon julli ci guddi gi ba mu yàgg mu daal di tudd yàlla wax allahu akbar mel ni koo xam ne daal dafa am xabaar bu rëy bu ñu ko xabaar guddi googu la fanaanee julli ak jàng alquran ba asamaan set loolu di xew-xew boo xam ne dafa mel ni sëñ Moussa daal dafa am lu mu yëg ci yaramam lu ñu ko xabaar loo xam ne mbirum baatin la waaye bi mu jógee ñaaxeen dafa jaar ca way juróom ba borom gaawaan daal di jaar gaawaan bi mu jaaree gaawaan fekk fa way juróom bu baax wa maam Cheikh Anta nag bi mu ko gisee dafa kontaan lool ba wax nañ ne sax maam Cheikh Anta doon na ko jéem a ganale ba wut bande yu bari ndax dafa nekkoon ku mënoon gan moom maam Cheikh Anta te tamit dafa diggoon sëñ Moussa ak ngan sëñ Moussa da koo diggoon boog ak ngan moo ne ko nag xanaa ngan nga ma diggoon moom nga ñëw sëñ Moussa ne ko man de damaa jëm ci aw yoon woo xam ne dafa yàkkamti woon lool maanaam yoon wu jàmp la mu ne ko loolu rek moo tax nga jéggal ma ngan gi moo tax mënumaa yendu wax nañ ne waxtu woowu la fa sëñ Moussa jógee waaye wax nañ ne bu mu fay jógee maam Cheikh Anta borom gaawaan ci mbaaxam jëloon na baa goo xam ne maanaam rab boobu ñuy wax baa njooli nga xam ne picc mu mag a mag la ba xaw a tolloo gileem moom la ko joxoon ak saako cere ju baax yoo xam ne bokkoon na ci cere yu ëppoon valeur ci jamono yooyu mu joxoon ko ngir ñu waajal ko ngir mu yóbbaale ko ci yoon wi ndax boole woon na ko ca lam ko bëggoon bëgg a ganalee bi nga xamee ne nag jotaay boobu jeex na ba sëriñ bi woyal aw yoonam waaye sëñ Moussa boobu talul dara ndax li nekk ci xolam ak xelam nekkoon na lu yéeme loo xam ne lu yëgoon la ci noonu na nag la jëm yoonu njaarim wax na ne bi mu àggee Ndula nga xam ne li ko teree ak njaarim bëreetul jaar na ci ku ñu wax sëriñ Modou Lamine Touré moomu wax nañ ne sax sëñ Modou Moussa moom la may baag gi ak cere boobu saako cere ji nga xam ne noonu la fa sëñ Moussa jógee daal di agsi njaarim ba muy agsi njaarim nag moom fa agsi diggante tusubaar ak takkusaan bi nga xamee ne agsi na njaareem dafa dal ci këram googu nga xam ne moo nekk ca Buqaatul Mubaaraka ca wetu kër sëriñ ba foofu la dal ba fa sëriñ Modou Moustapha ñëwee nekk fa ak lenn ci mbokki taalibe yi ñëw fa di saafanteeg moom wax nañ ne bis boobu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñëw na fa ba mu ñëwee chargé sëriñ Modou Moustapha ca bis ba xamal ko ne ko sëriñ bi day mbiram day xaw nañ ci amul jaaxle lool ndax dimanche daal ba léegi xamuñ ci moom dara maanaam daal génnul dimanche ba léegi. bu mu ko waxee loolu itam wax nañ ni sëriñ Maxtaar Sylla ñëw na fa wax ko lu mel noonu ne ko sëriñ bi de mat naa nemmeeku ndax dimanche ba léegi xamuñ ci moom dara ndax génnul ci noonu itam bi nga xamee ne loolu am na sëñ Moussa wax yooyu daf koo def waxu suuf maanaam bëri lu ko ci kaw moom ak ñu mu ci doon diisoon te mbooloo mi bëri woon na lool mu am ñenn nit ñoo xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ ba ca bërëb ba mu laaj leen ba mu leen laajee ñoom itam ñu xamal sëñ Moussa ne ko sëriñ kat bërëb sàngam la dugg waaye ba mu fa duggee daanaka dimanche ba léegi taxul ñu xam ci moom dara sëñ Moussa nee na waa baax na ci noonu nag muy saafante ak mbokki taalibe yi fa nekkoon mbooloo mi ngir bañoon rek kenn am lenn ci loo xam ne rek muy yëngu-yëngu wala lu muy xalaat ci mbir moomu ci noonu nag la sëñ Moussa jeexale jotaay boobu ba waxtu timis jotee ñu daal di julli timis bi ñu julli timis ba noppi nag sëñ Moussa daal di woolu sëñ Mouhamadou Lamine Diop ak sëriñ Makhtar Sylla ak sëriñ Abdoulahi Diop Léona ak sëriñ Cheikh Diop xariñang ñoom la woolu daal di ànd ak ñoom ne leen léegi nañu dox nank ñu dem nemmeeku ci sëriñ bi ba ñuy dem nag sëñ Moussa dafa bàyyi ba nga xam ne jël nañ ba mbooloo mi toog
mu yolleeku nank ànd ak ñoom dem ngir xooli ci sëriñ bi nemmeeku ko comme wax nañ ne dimanche ba léegi gisuñu ko, xamuñu itam fu mu nekk ci bërëb yi. ci noonu nag wax nañ ne bi ñu agsee bi ñu laajtee ba xam kees gi nga xam ne fa la sëriñ bi mujjee dugg am na bëkk néeg bu fa nekkoon boo xam ne moo yoroon caabi ñu koy wax sëriñ Cheikh Fatak Diop. sëriñ Cheikh Fatak moomu moo yoroon caabi yi bi ñu ko laajee sëriñ Modou Moustapha daal di koy laaj ne ko fan nga mujjee dégg sëriñ bi mu yëngu, mu wax ko ne ko bërëb sàngam daal di leen koy wan ci biir kees yi nekk ci kër gi. bi mu leen tijjilee foofu ba ñu dugg moom sëriñ Cheikh Fatak Diop nee na boobu fukki at ak juróom-ñett la am, maanaam jeune la, nekkul woon mag. taxawoon na moom duggul woon, dafa taxawoon ca ginnaaw, ñoom ñoo dugg. bu ñu duggee nag ki nga xam ne moom mooy sëriñ Makhtar Sylla ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ñoom la sëriñ Moussa yebal ngir ñu ñiit fi nga xam ne xool ban néeg la sëriñ bi nekk, maanaam fu ñu dugg rek bu ñu fa fekku sëriñ bi ñu xool ko feneen. noonu la ñu yoroon lampe boobu di ñiit mu nekkoon diggante 19h jàpp 20h ñuy ñiit li nga xam ne muy néeg bi nga xam ne fa la sëriñ bi nekk. wax nañ ne bi ñu ñiitee ba gis ko ki nga xam ne mooy sëriñ Makhtar Sylla bi mu gisee sëriñ bi xam fi mu nekk, ci noonu la ñu àndee ak sëriñ Modou Moustapha ci yar gi ak teggin gi. bi ñu ñëwee mu daal di yëglu, maanaam daal di nuyoo. bi ñu nuyoowee kenn fayu leen te boobu sëriñ baa ngi ci biir. wax nañ ne moom ni mu tàmm di def rek mooy day jël alxuraan ak téere yi nga xam ne mooy téere suñu borom yi, mooy xaside yeeg alxuraan yi daal di koy jël ci kaw lal bi, lal fak mbàjj sotti ca parfum, lal ci suuf lalaay bu jekk daal di tëdd. sëriñ moom noonu la tàmm doon doxee. bi ñëwee nag sëñ Moussa bi nga xamee ne yëglu na ba dugg ci biir ba gis sëriñ bi noonu sëriñ Moussa daal di jël loxoom daal di koy teg ci tànku sëriñ bi, tànkam yu tedd yi. ci noonu itam bu ko sëriñ Moussa xoolee ci la daal di tudd yàlla moom sëriñ Moussa xam ne la dikkaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sangub sëriñ bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyal. bis boobu dikkal na sëriñ bi dem na ci boroomam fekk ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la doon liggéeyal diir bu yàgg boobu yépp. laa ilaha illa huwa al-azizu al-hakim inna ad-diina inda allahi al-islam wa shahida allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al-huruf la yamutu abadan wa anna al-mawt alladhi kana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin daa'iqatul mawt. noonu nag Cheikh Mouhamadou Moustapha daal di ànd ak dëgër ak njàmbaar ak muñ, xam ne nag ndogal bi agsi na, yan bi itam ñëw na, la ko sëriñ bi digaloon itam agsi na. ci noonu wax nañ ne sëriñ Moustapha dafa daal di yónnee ci sëriñ Balla Coro, moom yónnee ci sëriñ Balla Coro ba sëriñ Balla xamal ko li xew. bu sëriñ Balla Coro yëgee rek ñoom ñaar dañoo daal di ànd. sëriñ Modou Moustapha Mbacké ak sëriñ Balla Coro Mbacké ñoom ñaar ñu daal di ànd ngir dem ca commandant ba fa nekkoon daal di ko yëgal xew-xew bi. commandant nag bi mu ko yëgee dafa daal di tiit, ndax loolu nekkoon la nga xam ne ñoom moom lañ doon wut ay at yu bari di fexeel sëriñ bi ngir faat ko. loolu la mënta nekkoon loolu impossible woon ci ñoom. tey nag loolu la suñu borom dogal, maanaam sëriñ bi ñibbi ci boromam. ba commandant yëgee nag daal di ànd ak ñoom. commandant boobu mu ngi tuddoon Paal, moom Paal moomu daal di ànd ak ñoom ñëw. wax nañ ne bi ñu ñëwee moom commandant bi ci boppam xool na sëriñ bi ngir am confirmation, ndax sëriñ bi nag wax na ne la sëriñ bi dem na ci boromam, du tax nga gëm ko, ndax nekk na jëmm joo xam ne fi ñu jaar yëpp ak fexe ñu ko fexeel yëpp mënuluñ ko dara. kon suñ la waxee lu mel noonu faaw nga saytu ko balaa nga koo yëgal gouverneur général muy kilifa gu mag. ci noonu nag lañu ko yëgalee commandant bi. commandant ñooy ànd ak ñoom ba ñëw agsi ba ñu xool sëriñ bi. commandant daal di confirmer loolu. bi mu confirmer loolu nag ci la daal di waxee ne da koy yëgal ki nga xam ne mooy kilifa gu mag muy gouverneur général. waaye sëriñ Moussa daal dina sàkku ci moom ne ko nag da koy yóbbu Touba. mu waxee loolu commandant daal ni ko loolu lu mën a nekk la. foofu itam am na ñu wax sax ne bi ñuy ñëw àndaale nañ benn médecin boo xam ne nit ku ñuul la, ngir mu saytu xool ba xam loolu lu am la, lu wér la, xool ba xam sëriñ bi dem na ci boromam. waaye li gën a wér te itam mooy li nga xam ne moom laa jëlee ci sëriñ Mbaye Guèye Sylla mooy bi commandant bi ñëw ànduñu ak kenn, ndax sëriñ Mbaye Guèye Sylla dafa yor li nga xam ne mooy archive bi nga xam ne mooy rapport bi commandant bi bindoon. moom commandant bi rapport bi mu bind gouverneur général, numéro télégramme bi yëpp moo ngi ci biir rapport bi. moom la sëñ Mbaye Guèye Sylla wax ne ba fa sëriñ Modou Moussa di ñëw di ànd ak sëriñ Balla Coro ànduñu ak benn médecin, moom ak sëñ Balla Coro ak commandant bi ñoo taal seen oto daal di ñëw
bi ñëwee ba gis sëriñ bi ci noonu nag la Cheikh Mouhamadou Moussa daal di tàmbalee nag ngir ñu waaj mën a yóbbu sëriñ bi Touba. sëriñ Mouhamadou Moussa nag des njaareem moom ngir lijjanti jafe-jafe yi ak détails yi digganteem ak Touba bi ak mbir yi nga xam ne mënu ko bàyyi ginnaaw faa mu lijjanti ko. ci noonu la daal di woolu rakkam Cheikh Modou Bachir mu jiite yoon bi mu woolu itam ki nga xam ne moo ngi tuddoon Mouhamadou Tandaxi moom Mouhamadou Tandaxi moomu dafa nekkoon naar boo xam ne dafa baaxoon lool seetlu lool nekkoon itam ku amoon tër ci boromam moom bokkoon na ci sëriñ bi dénkaane woon ñu nekk ñuy mujj ci ñoom ñu mujj ci moom naar boobu noonu lañ ko wooloo mu ñëw ci noonu nag la Cheikh Mouhamadou Bachir daal di jël ab oto boo xam ne nee nañ sëriñ Balla Coro moo ko moomoon am na ñu wax ne itam ab naar moo ko moomoon waaye li gën a wér ci li ñu nettali mooy sëriñ Balla Coro moom moomu oto bi te am na ñu wax sax ne oto bi sëriñ bi moo ko joxoon oto boobu la ñu jël ku ñu wax Duudu Siise mu doon dawal Cheikh Mouhamadou Bachir daal di dugg ci biir ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Makhtar Sylla ak sëriñ Cheikh Khary Dieng bi nekkee ci biir oto bi nag oto boobu moo andi sëriñ bi Touba moo ko jëlee Njaaréem andi ko Touba bi nga xamante ne ñëw nañ Touba Cheikh Mouhamadou Bachir dafa daal di yónnee Daaru Muxti ci rakkam ju baax ja nga xam ne mooy maam Thierno Mbacké bi yónnee Daaru Muxti ci maam Thierno daal di koy wax ne ko sëriñ Moussa nee na ñu dajee Touba sëriñ bi nee na ñu dajee Touba maam sëriñ Moussa nee na sëriñ bi ñëw na ñu dajee Touba ci noonu la maam Thierno daal di bàyyee lépp lu mu jàppoon daal di jubal si Touba. ci noonu itam la ñu yónnee Gédé ci sëriñ Mbacké Bousso woolu ko yónnee Ndindi ci Cheikh Maodo Fadal yónnee ci sëriñ Manumbe ak kilifa yi fa nekkoon yëpp ñu daal di leen woolu xëy na ku lim mën ngaa juum waaye daal ñi yónnee woon nañ leen ak kilifa yu bari ba waxoon nañ matoon nañ lu tolloog 20 ak juróom-ñett maanaam 28 personnes ñoom jëm yooyu ñoo daal di taxaw sëriñ bi ñu jébbal ko borom foofa ca Touba. bërëb boobu nag wax nañ garab mbépp moo fa nekkoon garab goo xam ne sëriñ bi mosoon naa wax maam Thierno ne ko fii mooy doon sama bërëb maanaam fii mooy bërëb bi nga xam ne fi ngeen may noppee gis. ci noonu nag la ñu jébbalee sëriñ bi boromam bu tedd boobu nga xam ne mooy jegeñaaleem bi mu daan liggéeyal ak sangam bu tedd boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne waxtu fajar woowu bi julli fajar agsee maam Thierno dafa wax ne sëriñ bi nee na woon lépp lu ñuy def ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi. nga xam ne noonu lañ bàyyee lépp lu ñu doon def ba julli ba noppi door a àggale taxawaay bi noonu la taxawaay bi matee noonu la sang bu tedd boobu di jàmbaaru lislaam demee ci boromam bi muy dem ci boromam moo ngi amoon 73 ans maanaam juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett am na ñu wax itam 74 ans maanaam juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñeent moom la sëriñ bi amoon ci ak dundam bi muy dem ci boromam liggéey bu rëy boobu nga xam ne fanweeri at yu tegal nekk na ko ci liggéey boobu mu doon liggéeyal boromam nga xam ne musul teg tànkam Touba foofu nag lay door a ñëwee Touba ginnaaw boo xamee ne tàmbali woon na liggéey bi maanaam ñu xañ ko lépp musul teg tànkam ci dëkkam bu tedd bi ba ci bi nga xamee ne nag dem na ci boromam ñu andi ko Touba loolu nag li liggéey bu rëy boo xam ne lebal na ko sunu borom kon tey fay wi mooy li nga xam ne moom lañ tàmbalee gis te li ak tàmbali la rek. waaye sunu borom ak fayam romb na foofu kon sëriñ bi li mu liggéeyee boromam ku ne xam na ne fay gi àdduna ak àllaaxira xaj na ci kon ñu ñaan sunu borom taas ñu ci barkeem te gën ñoo dëgëral ci cofeel ak mbëggeel suñu diggante ak moom gën ñoo dëgëral itam ci ak taalibe lii nekkoon jaar-jaaru Xaadim Rasul